jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax mbokk yi tey maa ngi fii Pikine ginnaaw raay seet si nga xamante ne mooy Sokh bu ndaw su ma nee Sokh bu ndaw nag rek la ci Sokh bi nga xamante ne mbokk yi day bëre waaye mbokk yi tey ma seet si ko bëgg waxtaan moom ci làmb ndax defe naa ni depuis bi mu bëre ak ki nga xamante ni mooy Petit Lo fere ci arène nationale daan ko jëlu bu rëy ba jóge fa jël ki nga xamante ni mooy Talfa ndax dafa daan Petit Lo ñu ne déet waaye da ngay génn paasal doo génn mën non dama fay tegaat sama 16 ndax li Olof Njaay di wax rek foo jiix foo fab doom da nga fay delloo sab loxo mu duggaat fa am ki nga xamante ni mooy Talfa ñoom ñaar nag mu amoon mu nekkoon combat boo xamante ni combat coow la mu nekkoon combat boo xamante ni combat jànk la nekk combat boo xamante ni combat espoir la ñu ci bàyyi sax dañ ne woon mën nañoo bàyyi ba ci kanam ñoom ñaar ñu doog a bëree mais xam nga ay xale rek buñ tolloo ci bëree seen i àndandoo yeeg supporters yi ak ñenn ci seen i morom jàpp nañ ne làmb la ñu boole leen ñoom ñaar ñu bëree mbokk yi ñoom ñaar ki rek combat boo xamante ni combat bu neex la waaye combat bu gaaw waaye ki nga xamante ni mooy Talfa daan ko jël lu boobaa ak léegi nag gisuñu Sokh bu ndaw kenn xamul fa la nekk tey nag ma ñoo loqati ko fii bëgg waxtaan ak moom ci kayeem waaye bëgg waxtaan ak moom li nga xamante ni mbokk yi ci la jëm ndax defe naa ne bu amee defet defe naa ne mbëri sax bu ñu amee defet dañuy jëlaat combat pour mën a rectifier wu dem mais dafa am defet kenn xamul fan la Sokh nekk mbokk yi ma bàyyi ko mu nuyoo ñu doog a wéy waxtaan wi Sokh nuyu naa la. maa lay fay Ouzin waaw di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu waa Guinaw Rail di nuyu sama gars yi Baye Fall yi ñoom Baara ak ñoom Laay maa leen di bëggee bu baax waaw di nuyu borom place bi Jibi waaw di nuyu waa koñ bi yëpp waaw di sant yàlla bu baax nag di ñaan yàlla réew mi yàlla na fi jàmm yàgg waaw. Sokh yaa ngi ci ñaata combat. non maa ngi 6 combats. 6 combats. waaw 4 victoires 2 défaites waaw. kan la daan. Petit Lo non safar la Talfa moo ma daan ak sama premier combat Bébé Max. waaw fils de Max waaw moo ma daan ak Talfa waaw. mais ñu gis la bi sa combat yi ak Petit Lo di taxaw defe naa ñëpp ne diggante Ama Baldé ak Modou Lo la ñëpp ne diggante Sokh la ak Franc ñëpp ne diggante Parcelles la ak Pikine nga jëloon combat bay woon coow lool nga liggéey ci nag. waaw dëgg la xam nga bis bu nekk rek ak lu muy laaj. waaw comme làmb moom maanaam bu jotee da ngay liggéey li nga war a liggéey rek. waaw yàlla nag mooy mootali gars yi ñoo ko doon jàppee derby wala kii mais man bëréewu ma woon derby bëréewu ma woon Ama Baldé Modou Lo dama doon ñëw pour bëreel sama bopp bëre waaleel waa Pikine waaw ndax comme tey ji gars yi duñ ko waxee rek Pikine ak Parcelles la mais du la bul ne bëreelu ma sama bopp laa sa bopp nga doon bëri mais Pikine Parcelles la ndax waa Parcelles dañoo waaj ñëw waa Pikine waaj ngemb la andi la ko sax waaw loolu moom dëgg la ndax mbër bu génn Pikine moom war a dem teseeg mbëru Parcelles loolu Pikine Parcelles la loolu dëgg la mais comme gars yi dañ ko jàppee woon derby yu mag yooyu noonu xam nga comme ay grand combat yu mag yooyu comprendre nga foofu laay waxee quoi maanaam comme combat xale la woon ñu ñëw bëri ko bëri xale rek yàlla may ma ndam waaw. mais combat boobu préparation bi jéggi woon dayoo parce que bi nga ñëwee ci stade bi ñëpp xam nañ ne kii dafa loolu woon doon liggéey te fonkoon na bés bi. waaw dëgg la xam nga adversaire moom kenn du ko xeeb. waaw rawatina adversaire boo xamante ni moom wax dëgg yàlla même bu dee xale la tam am na lu bootu si ginnaawam te tamit xam nga am na lu mu mel si laamu. waaw loolu moom doo ko xeeb. waaw da ngay def li la war rek nga ñëw nag yàlla nag mooy mootali. waaw mais nag xale nga mais ba mag nga bëri ndax da nga ñëw xam ne booy bëgg na combat bi nga sëf ko combat bi yëpp toog di ko déglu. waaw mais dara xamuñu ne ay xale lañ mais ay mag a nekk suñu ginnaaw quoi. waaw te dañuy digal ñuy def ndax parfois dañuy digal ñu def nag parfois ñu ñëw jël suñu yoonu bopp waaw. te dañ la digaloon wala da nga jëloon sa yoonu bopp. non luñ ma digaloon la ma def ko yàlla defal ma si ndam waaw. nga am ci ndam teg ki nga xamante ni mooy Talfa di laaj Pokola ñu ne da ngay génn paasalam déedéet ñu ne est-ce que duñ ko jox Talfa yaa ko bëggoon wala dañ la ko proposé. non man moom wax dëgg yàlla mosuma toog ne jox leen ma diw wala bu leen ma jox diw man sa ménager daf may wax rek ma ne ko waxal ak tons bi mu wax ak tons bi ñu d'accord ñoom bu ñu nangoo rek man damay nangu ndax man mosuma delloo avance mbër comme ñu ne ma kii rek man leen bëréew maa ko wax mosul am Mara Ndiaye bi may dégg waaw dañ ma ko proposé comme yeneen adversaire yu ñu ma doon proposé ñooñu bañ moom mu nangu man ma jël ko waaw ñu bëre mu daan ma. non léegi ñu bëre mu daan ma yomb na combat bi coow li bàyyi woon na mais nga ñëw ci làmb ji kenn xàmmewul Sokh kenn xàmmewul Sokh bëriwul xeexul daa taxaw kenn comprendre. kan man. ah waaw non. nan la demee. Habib nee na Talfa pare na ne Sokh bu na pare Habib sifflé na. non yow combat yi nga naan dafa gaaw mais Sokh bëriwul xeexul moom. déedéet mais bëriwuloo. non c'est que xam nga maam comme tey jii làmb bu nekk ak li ngay indi. man dama décidé woon maam su ma ñëwee kii damay xeex ak moom ba pare soog a bëre ak moom. loolu laa bëggoon duma. waaw loolu laa décidé woon moom wax dëgg yàlla. lan moo tax nga bëggoon ko duma signature yi la wala tase bi ngeen ne tase parce que tase ngeen fa PSNT bu baax mu bal la sol la nga ràcc
xam ne kii moment boobu moom dama gis nga yëngal sa bopp ma ne Sokh nag peese na Talfa xam ne Talfa ëpp ko doole. non c'est que xam nga man moom wax dëgg yàlla man philosophe bu may demee man gëw ma ne góor mun na ma ëpp doole si àdduna quoi man boog loolu laa gëm. morom samay morom ak ponkal yeeg yëpp laa si yemale. mais dafa nekk loo xamante ni man gëm-gëm bi may demee loolu man la engagé quoi tey jii su ma neexee ma jàkkaarloo ku ma neex ne mënu ma mais loolu noonu du si làmmiñ da nga koy waxee. waaw ndax nit mën na la ëpp fuuf nga ñëw jaamaar rek moom jaay ko sa bakkan. waaw te teewul mun nga si génne ndax yàlla moom moo yor ndam nit daan na fi ku mu mën fuuf nit daan na fi ku ko ëpp doole fuuf. waaw comme man ak Talfa nag wax dëgg yàlla ñëw naa def naa lu ma waroon def yàlla xañ ma damay dooli sant yàlla bu baax. non bu ne def naa li ma xam nga dama wax léegi ne paa bi Sokh bëriwul xeexul nga ne ma non bul wax loolu léegi bi abi sifflé parce que defe naa ne combat amul round d'observation bu yàgg. non amul round d'observation bu yàgg ndax man dama. moo tee xeex. non man maa xeex Talfa moo bëre moom moo daan mais man maa xeex soo xoolaatee combat bi. Talfa amaana sax mun na am loxoom jógul de soo xoolaatee combat bi man maa. loxo dafa jóg ak mu daw juwaat. waaw mu daw juwaat loog man ma upperculaat mu jaar si côté bi. comprendre nga war ma ndombo ma ànd ak sama teey bakkan nag ndax war ndomb moom yaakaar naa warul tax benn mbër di patiner su fekkee li ngay. naan nag gars yi nee nañ penalty la de. waaw penalty la mais tamit parfois nit raté penalty de te moom wax dëgg yàlla daf ma war ndomb ba pare raté ko mais après dabu waat ma waaw daf ma war ndomb ma génn si ma ñëwaat topp xeex bi mu dabu ko si action boobu noonu ma def te waruma ko woon def muy forcer mbot bi ba sama mbagg tegu waaw loolu la ma daanee de te ku gis xam làmb ji xam ne loolu la ma daanee. ak moom ku ma pon doole. non wax dëgg yàlla du ma ne moom moo doole. boo jàppante nit ki di nga xam li mu liggéey wala li ne ci moom. ah moom daal en tout cas sentir naa ne liggéey na nag mais nit ko ëpp doole moom yaakaar naa boo ko waree ndomb du rëcc. waaw ko ëpp doole moom yaakaar naa boo ko waree ndomb warul rëcc si li ma yaakaar mais wax dëgg yàlla nag moom li ne ci moom nangul naa ko ndax liggéeyoon na wax dëgg yàlla ndax bu mu simee ko ku soxorul da nga xam ni kii entraîné na. waaw. mais man sax dama teel a dugg ci bi combat bi nga ñëwee commencé wàcc say préparation gàllaaj di dem ak di ñëw toog nañ benn certain moment ñu ci ba yaakaar ne Talfa du ñëw ci làmb ji du yëg si xalaatoo woon ne làmb ji da ngay dugg ci biir géew ab yëg solo. non xalaatu ma woon loolu ndax mbër toog na fii ba timis di waaj a jot sax ñu koy laam-laam dina ñoom du ñëw mu jéggi saay fël ndax am na ñoo xamante ni tey jii ku si nekk nu muy entamé làmbam am ñoo xam ni ak façon bu ñuy dugg si comparé nga bokkul parfois da ngay séntu nit côté bii mu ñëwee la ginnaaw. waaw xëy na loolu la woon quoi mais man moom maa ngi doon sóoraal dina ñëw. mais nag nga perte combat examen combat boo xam te ne soo ko daanoon mënul yóbbu sooy ci làmb nga perte ko bi nga ko perte noo def. waaw dara métti na moom trop ndax wax dëgg yàlla ku nekk gàcce méttiwul moom da ngay wax loolu neex rek defet moom neexul si benn mbër mais tamit loolu yàlla teg moom da nga koy nangu rek waaw ndax yàlla moom bu nee waaw moom waaw la bu nee déet ndax ñun moom dama doon uti moom mu doon uti su ma yàlla mayoon tam xañ ko yaakaar naa moom day sant yàlla rek dem ko waaw loolu kese la. mais nga perte làmb ji kenn gisul Sokh kenn xamul foo ne fan nga ne woon. non dama bougé woon rek dama voyagé woon quoi waaw mais saa yi nii États-Unis wala. non dafa woon États-Unis de. ah loolu laa dégg dama Sokh ne mooy États-Unis man leen kon du ñëwaat. non dafa woon États-Unis de maa ngi woon si secteur yi daal dama voyagé woon xam nga rek mooy loolu. secteur ba mënoo fee nekk ndax xam naa ne presse bi sax bu ñu gisee vidéo bi dinañ ne kii fan la ko loxatee ndax ñoom fu ne dugg nañ fa pour génne la mënuñu laa gis. waaw loolu la de gars yi bëri dañ may woo di ma wax interview affaire yooyu mais xam nga rek dafa tombé woon nekkuma fi nag quoi comprendre nga. mais saa yi comme ñibbisi waat na maa ngi toog di xaar adversaire rek ñu ngi ma doon wax ay adversaire nag mais xam nga comme man du ma waxal sama bopp am naa ménagère am naa ku may waxal moo tax man damay toog di déglu rek xëy suñ ma waxee mbër bu ma arrangé wul sax sama nijaay bu nee waaw dama naan waaw ndax man loolu laa xam quoi ndax loolu lañ ma yeree waaw même su ko adversaire boo xam ne arrangé wu ma sax moom na nangu rek bu nangoo damay bëri. nijaay bu nee acca rek yow pare. man déggoolu mu la billaahi musuma toog na jox leen ma kii wala bu leen ma jox kee laajal Matar Ndiaye moom bañ na ko bu wuy wax adversaire tons bi lay wax diw lañ ko bëgg a booleel tons bi bu nee ayca man awma lu may xel ñaar. mais bi nga demee yan adversaire yi ñu doon wax est-ce que gisoon nga ci sa bopp bi nga demee bi nga fi nekkulee. non bi mu fi nekkulee waaw am na adversaire yu ñu ma wax mais xam naa ne ñenn ñi dañ ma koy proposé noonu rek mais adversaire yi ñoom ci boppam dañuy bañ. comme ñan. non bari na du ma tudd nag seen tour quoi. mais may leen buzz xam nga des fois gars yi ñoo non du ma leen may buzz ñu dagg dugg eset mais may leen loolu. non xanaa ko am buzz mooy maye buzz man aw ma buzz yi maye buzz. mais gars yi la wax ne su ma leen tuddee dañ koy dagg dugg eset mais tudd leen rek. non man moom wax dëgg yàlla du ma tudd benn mbër mais l'essentiel daal mbëru Pikine rek laa fi bàyyi ku dëggul Pikine bu ma làmb boole ak yow damay bëri. ñi la proposé bëggoo leen tudd moment bi bu la doon wax choisir wala tànnal ñan nga bëgg a bëreel ñan ngay wax. non man ñi ma bëgg a bëreel moom wax dëgg yàlla
xam naa leen quoi te heure bu ma fa àggee dinaa ko wax mais nii moom wax dëgg yàlla du ma toog naan diw wala diw. seen dëggoon ci ténor yi ku ñoo xamante ne bëri nañoo jot li wala bëri nañoo soq boo suñoon tey sa rêve loolu lay nekk nga bëri ak ñoom ñoo ngi ci làmb ji ba léegi. waaw bëri na man moom ku daan sama mag moom bëgg naa bëri ak yow daan la loolu moom nëbbu ma si dara ñoom ñëpp nag ñi daan samay mag ñëpp laa wax ak ku mu munti doon. mën naa lima benn combat boo xamante ne tey buñ la faylu woon dara sax boo fa tolloo buñ la ko joxee nga jël. waaw ba tey mun naa nekk mooy li ma la wax rek ñi daan samay mag ñëpp laa la wax non moom laa la wax du ma lim mais ñi daan samay mag yow xam nga leen ñoom xam nañ xam nga tey jii nii maanaam du ma fi nekk naan diw wax naa la ko du ma fi tudd benn turu mbër amaana su ma tuddee turu mbër mun naa tooñ mais man bokk li ne si man ak li ne sama xel ak sama xol wax dëgg yàlla ku daan sama mag bëgg naa bëre ak yow daan la waaw man moom kenn du daan sama mag ba pare di ma daan loolu moom dafa leer mu yéex mu gaaw nag. fi mu toll nii ci làmb nga gis coowu làmb ni ko gars yi di waxee parce que foo gis fu nekk am na njiit VIP lii coow li bàyyi na bi gars yi dem pale fu mu la fees. non bu gars yi dem pale wax dëgg yàlla boobu maa ngi fii quoi. demoon nga. non dew ma woon de. non utuma fa dara. moom ñu fay dem sax utuñu fa dara dañoo woo mbondum làmb rek ñu dem. non si daa am lu ñu fa uti woon moo tax ñu dem. ndax ku ñu woo kay ku ñu woo boo demee rek ut nga fa dara soit dangay dem waxi sa soxla wala nga fajee fa sa soxla rek loolu moo fa am mais man moom dama gis ni utuma fa dara moo tax dew ma quoi ndax foo xam ne boo yeggee doo wax ñu la ëpp kàddu rek a fay wax te nee nañ sa kàddu la ñuy waxee waaw ñooñu kay bu ñuy dem nañ dem rek waxal la fa sa kàddu ay ku nekk tam ak nu mu koy déggee quoi waaw dégg naa ñu ne ñii dañoo dem wax fa seen soxla bopp ñii dem wax fa intérêt làmb te man benn nit rek laa dégg mu wax loolu noonu waaw. benn nit nga dégg mu wax intérêt làmb. waaw si lu ma dégg lu père Maxime Mbargane wax dama kaa seetaan mu ne ñi fa nekkoon yëpp mais num Gris Bordeaux moo si wax intérêt làmb te moom bu ko waxoon sax intérêt làmb tam demande ba si biir mu yàq ko. waaw. ci nan la ko yàqee. ah mais tey jii mënoo dem kaasal làmb bu pare wëlbati ko waa taxaw président yow lañ àndal affaire yooyu te askan bi soxla la askan bi kay dama jàpp ne kuñ soxla keneen ku soxla da ngay xaar. kon su ma déggee ni nga waxee demaat bi ñu wax ba coow li bari kon demaat boobu noonu ci VIP yi ak lanu leen digg ak lanu leen jox ak xaalis ba kon yow loolu rafetlu woo. non xam nga affaire yi moom maam gis nga fii ma xamal benn affaire kuñ jox nga noppi kuñ joxul nga kaas te loolu laa gis si gars yi. man nag man toolu ma foo xamante ni maam xaalis dafa may jënd man maa ëpp xaalis fuuf. yoruma yow ku la woowoon joxoon la 5 millions ak kër bu ñu la wooyee doo de. déggoo lu mu la wax man préféré naa man ma dee ak sama ngor ak sama dignité moo ma gënal nit di ma jënd ak xaalis man nit boo ma may xaalis sax bëgg maa yeb da nga koy téye. billaahi du caaxaan ku la woowoon di jox 5 millions ak kër ne la kaay nga dem nga toog nga wax sa conférence de presse parce que ku ci mel ni Sokh gis nañu mu dem toog wax jékki-jékki génnaat ne xamuloon moo ko fa yóbbu ba muy wax sax comprendre non mais man affaire bi damaa xaw a jaaxal parce que yow jug nga dem ñu wax nga wax ñu ñëwaat nga ne xamuloo lan moo la fa yóbbu xamoon lan moo fa am comprendre loo. non Sokh dafa def erreur balaa moo dem waroon na laaj lan moo waral mbir mi. lan moo waral tàggoo na non man yëgu ma ko sax non Sokh xëy na. parce que yaakaaroon na bu demee dinañ ko jox. non xam naa mooy li ma la wax rek kuñ jox nga jël noppi kuñ joxul nga kaas. waaw ndax loolu moo fi am de ñi noppi nii yëpp nii nga yaakaar lan moo leen noppiloo xaalis moo leen noppiloo ñi fi nekk di wax nii yëpp ñëpp nag laax bàyyi ma kenn ñi fi nekk di wax yëpp nag dañ leen joxul xaalis rek mais am na ñoo xamante nag xaalis yóbbuwu leen fenn maam xaalis fu mu leen fekk fa la leen di bàyyi ak seen ngor man nag aw ma dara de mais man population bi man du ma soxla may neenal population bi di dem feneen quoi man Tapha Mbeur maa ngi doon seetaan ay interview am ak affaire yooyu noonu maam ku àndul si lu mu wax rek da ngaa naafeq ndax gémmiñ moom su waxul dëgg rek wax leneen. waaw ndax population mënuñ nekk fii nii mbëri naan. mais Tapha tamit ñu ci bari au début dañ na woon li ñuy jox gars yi te joxuñu ko moo tax muy kaas mais bi ñu ko joxoon mu noppi gars yi commencement bi loolu la ñu waxoon. non xaw ma nag li nekk ci moom au fond quoi. xaw ma nag li nekk ci moom au fond. nit booy wax da ngay wax rek sa diggante ak yàlla. mais dafa am loo xamante ni comme tey yii nii yow mënoo nekk fii nga nekk mbër ay nit di xeex ndax yow ay nit di fay seen xaalis ndax yow di la seetaani yow ngay dem pale ñu lay fay pour di la wax loo xamante ni du sa intention comprendre nga. man loolu noonu man moo ma xaw a déranger affaire yi quoi te gars yi xam nga suñuy garant lañ quoi maanaam ñoom saaga yi ñuy saaga ni mbëri yëpp man du man maa ko waral du samay morom yi mbër yu ndaw ñoo ko waral ñoom rek ñoo ko waral te lu mu bon ay kilifa lañ ñoom lu ñu leen jox si pale ba amal nañ ko seen bopp bu yàgg ay at te boobu président maanaam boobu leen sax naan da leen di recevoir mais koo xamante ni nag mu ngi lu nekk gaañe
di wër leneen tamit luñ ko fa wax moo ko teg boppam. waaw man ay xaalis yóbbu ma fenn de yoruma dara mais man préféré naa dégg sama ngor moo ma gënal nit di ma jënd ak xaalis de waaw. moment bi lan ngay wax promoteur yi lan ngay wax say adversaire ak ñi nga xamante ni dañuy bëgg Sokh bu ndaw lan nga leen wax. waaw dara di wax gars yi nañ ma xaar rek man moom wax dëgg yàlla waaw maa ngi samay affaire daal di góorgóorlu nànk-nànk léegi rek incha allah ndax gars yi moom namm nañ sama combat. mais fi mu toll nii bu promoteur yi taxawoon pour combat bu tëj saison pare nga. non instant yi moom déggoo lu mu la wax loolu moom maam bu si gars yi woowee sama ménagère ndax man am naa ménagère bu si gars yi woowee ménagère wax ak tons bi man nee naa la gëstoo ma yóbbaale rek sikkim laa tons bi lu mu wax loolu laa wax Mata Ndiaye lu mu wax loolu laa wax waaw ndax nekkul pour maa jëlal sama bopp ay décision wu combat quoi waaw. soo mën kàddu yu mujj la waaw di sant yàlla rek di xam ne gars yi moom xam nga ak réew mi fi mu toll nii tamit gars yi nañu jàppale population bi quoi population bi li ñuy xeex nii yëpp amaana intérêt dëkk bee tax mais benn nit bu ko jàpp nit ñi ku wax mu tëj yow da ngay ànd ak seen ñooñ sax ñuy wax lu leen neex kenn du leen faale mais keneen ku ànd ak keneen su waxee ñu tëj ko loolu moo jaaruwul jaay doole dafa war a jeex fii jaay doole moo fi war a jeex ñii fi nekk nii jàpp Ousmane Sonko nii di ko sonal nii ni ñu may nit ñi jàmm Macky Sall mii nii nekk fii jàpp nit ñi di tëj nii moom li mu xeexoon barki démb ba am réew mi loolu Ousmane Sonko bëgg nii mu ne du ko fi amee loolu mooy lan yow da ngaa xeex ba jot réew mi kay nga ne yow doo am opposition pour lan fii loolu dafay war a jeex de gars yi la ñu woote nii ku si demul mooy loolu de ñun population bi daal en tout cas fu mu nekk ñoo ngi foofu waaw xooluñ fi benn intérêt personnel nag ay nit ki wala nangam ak nangam ñun bëgguñu ko joxoñ baaraam quoi moo tax lu population wax ñu ngi si waaw Tapha Mbeur nag moom wax dëgg yàlla maa ngi koy encouragé si lii mu nekk quoi di xeex waaw di xeexal askan bi nii maa ngi koy encouragé bu baax moog yeneen mbër yi nga xam ne ñoo ngi ànd ak askan bi waxuma nag ponkal yi nga xamante ni ñoom xaalis moo leen ñuy wax loo quoi man ñooñu aw ma seen kii waaw di sant yàlla bu baax na di ñaan yàlla na fi jàmm yàgg waaw tawfeex waaw. gis ngeen mbokk yi noonu la demee woon tey ki nga xamante ne mooy Sokh 2 moom lañ seet si woon waxtaan ak moom ci làmbam waxtaan ak moom ci carrièream waaye mbokk yi waxtaan ak moom ci actualité bi nga xamante ni nii moo am ci réew mi defe naa ni bëri moom fi mu toll nii defe naa ni ñoo yóbbu bës bi waaye gis nga noonu la demee di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info jaa ngeen jëf.